ay militants yu am déception la ñu dajal bi ñuy def seen assemblée générale ñi nga xam ne ñoo àndoon ak parti Macky Sall bi nag fas yéene nañoo jóge ci APR ngir sos seen mouvement. c'est parce que lu tax ñu créé benn mouvement bu ñuy wax ànd liggéey suñu réew dañoo nekkoon ci parti bi ñuy wax APR di si liggéey avant mi doon président nekk ci bu mu doonee président du ko gunge ba ñi mu war a fal mu fal leen au niveau de commune au niveau de département ñu bés bu tey nag gën nañ APR. ñun mouvement ànd liggéey suñu réew ba nañ Macky Sall. responsable yi nga xam ne nag ñoom la ñuy jiiñ baaraamu tuuma ñoom nee na ñoom liggéey defuñu dara pour dimbali militants yi. mais ñu gis na ni vraiment képp ku mu fal au niveau département de Mbour vraiment liggéeyuñu wala defuñu lu tax vraiment ñun war ñu moom resaat des ci biir APR dafa am ñoo xam dañoo nekk suñu ginnaaw vraiment ñu lañ yaakaar te ñun ñoo leen war a jàppale. suñu yaay booy suñu papa yi suñu frères yi bi ñu ànd ak APR ak rythme bu newee ni Macky Sall yow mooy njëkk a daanu te balaa bi daanu ñu duñ ko seetaan. duñ ko seetaan dañuy génn APR dénoncé ko xam ne carrément président ñi nga fal au niveau de commune Mbour wala au niveau département de Mbour liggéeyuñu parti bi. xamal président nekk nii bu seetaanee gars yi ñu liggéey leneen si waxuma la élection 2019 mais élection législative day daanu. mouvement bi nag dafa fas yéene dem ci législative yi ànd ak mouvement diaspora avec Karim ak yeneen i mouvement. On a des alliés du mouvement diaspora avec Karim. Les élections législatives on va travailler avec le mouvement diaspora bi. mouvement bu bees bi nag dafay liggéey ak askan yi nekk ci quartier yi ngir gën a mën a xam seeni bëgg-bëgg.